mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi aw bayit la woo xam mi ngi ci jazbul qulub di ubbi li aju ci gàmmu lay ubbi di wax li ci nekk ci ay ngëneel ak i barke ak dundal ko ni mu amee solo. mu ne kon dikkug jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñëwam jamono lu ñu màggal la. bu ñu waxee lu ñu màggal la nag kon mooy ne yàlla ci bopp moo ko màggal yàllaa ko def muy lu màgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla def mu nekk ngeen ji mbindeef ñi bind ñëpp moo ci gën moom la yàlla njëkk a bind moom la mujjee yónni defal na ko ci ay jagle ak ngëneel loo xam ne benn yonent amu ko rawatina beneen mbindeef màggal googu mu ko màgg nga xam naka jekk dafa màggoon ñu xamoon màggaayam ci malawul ala ba mu dikkagul jamono ñëpp ña nekkoon ci malawul ala ñëpp xamoon ak màggam te ñëwagul jamono kon yàlla moo ko màggal ñëw gi mu ñëw jamono nag kon ñëw gu màgg la ndaxte màggal gi ko suñu borom màggal ak bind gi mu ko bind la tax mooy bëgg koo yónni nam ma koo yónni def ko mu nekk gën ci ñi muy yónni gën caa màgg kon kooku ak dikkam jamono te ci jamono ak barab bi ne ci kaw suuf ci la ko yàlla yónni mu war a ñëw kon ngir loolu taxoon yàlla bind ko te màggale ko noonu kon ñëw googu day màgg lool moo tax kon ak dikkam jamono lu yàlla màggal la lu yàlla màggal nag ñi baax ñëpp dañ ko daal di màggal ay malaakam dañ ko daal di màggal yonent yi màggal ko ñi solo màggal ko nit ñu baax ñëpp borom xam-xam yeeg nit ñu baax ñëpp ak ñëpp dañu daal di màggal lépp lu yàlla màggal ndax wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu 'inda rabbih kon dikkug jamono yonent bi jamono ji yonent bi ñëw ci muy guddik fukk ak ñaar ci weeru gàmmu ci atum ñayya loolu ñëw googu kon lu ñu màggal la lu yàlla màggal la ñi féeteeg yàlla ñëpp it ànd ak yàlla ci màggal googu kon lu ñu barkeel la loo xam ne lu ci ay njëriñ yu bare te yaatu te law mi ngi ci biir ñëw googu bu ñu waxee ne lu ñu barkeel la kon mooy ne kon jamono ju barkeel la joo xam ne lu ca laal rek lu barkeel ku ca laal rek da ngay am ci barke booba moo tax li muy wax ci ngëneel ci ku màggal guddi gàmmu loolu lépp ci barke guddi gi la bokk waaw dolli ko xéewal yeeg mu tukki koy màggal ak yëkkati ko darajaam ak am gi bokk gi mel gi muy mel ni ku bokk ci ñaanu yent bi sallallahu alayhi wasallam daan xareek yooyu yëpp ci barkeel googu la bokk kon lu ñu war maal la guddi gu maanaam lu ñu war maal la mooy loo xam ne nii lu ñu war a sàmm ay àqam la te moytu ak jalgate ko kon guddi la goo xam ne dafa laaj teewlu laaj bàyyi xel laaj itam xam ni ngay def lii lépp nag nee na daje gi mu ci daje moo tax kon màggal